We come from Spain, and well, in Spain we have a different approach. We see maybe sometimes different cultures, and we adapt them and we welcome them. But we sometimes feel like Muslim maybe culture is sometimes like something very hermetic. And today, in our visit to the Great Mosque of Touba, it was a completely different point of view, because you guys accepted us and invited us to have to break the fast of the Ramadan with you. And it was a completely eye-opening experience to see you and to share with you guys this experience that for you is very, very important. And I think it's very important that different cultures and religion understand their differences, of course, but to accept them as everyone should do. No, so thank you very much for the experience, and we've enjoyed a lot. Thank you. Alors, on vient de l'Espagne et on est en séjour ici au Sénégal à Diourbel et l'expérience aujourd'hui c'était très intéressante. Comme il disait Jaime, en fait c'était un vrai accueil qu'on a reçu et c'était très beau comme ambiance. Comme voir ce différents points de vue, car en Espagne n'est pas habitué à ce type d'expérience, donc nous sommes très agréés pour nous avoir accueillis. C'était assez intéressant aussi parce qu'on ne savait pas à quel moment on commençait la coupure. Et il y avait ces moments un peu des silences, les gens se regardaient, mais il y avait quand même un regard accueillant. Qu'est-ce que vous sentez quand on fait une rupture ensemble avec tout le monde? Ça vous fait quoi? Oui, ça donne il y a une certaine énergie qui se dégage un peu de tout le monde et c'est un sentiment très agradable en fait. Muchas gracias por recibirnos así a todos. Creemos que ha sido una experiencia muy grata. No conocíamos esta parte del mundo musulmán y creemos que nos habéis acogido súper bien. Ha sido una experiencia muy enriquecedora y poder romper el Ramadán con vosotros ha sido una experiencia inolvidable. Sí, realmente la sensibilidad que tenéis aquí, y que hemos podido vivir, ¿no?, con todos vosotros, realmente nos inspira a la hora de volver a España, poder, como comunicar esta idea que nosotros teníamos allí, que en realidad no va por ese camino, ¿no? Thank you. En català. Aquesta experiència ha sigut molt enriquidora perquè hem pogut sentir com la sensibilitat de la cultura d'aquí, l'hospitalitat senegalesa i també de poder provar els aliments i la cultura a nivell del menjar d'aquí i ha sigut realment grat i sorprenentment bo. Lii expérience la bi nga xam ne yàgg naa di ñëw Touba daaw maa ngi yoon fii. mais tombé na ci weeru koor bi mais ci suba lay ñëw dellu ci suba te ñoom liñ ko waxee te loolu mooy yoon parce que daf di li nga xam ne mosuñu koo am tey ñëw nañ fekk fii ci jumaa ji nit ñi toog ñu gis nit ñi nu ñu tegee ndogu li ñëpp ñëw bépp doomu aadama jóge fu nekk ñëw fekkee ñëw teew ñu ne ma ñun de est-ce que lii mun nañ fekkee ma ne leen loolu amu ci benn problème parce que loolu expérience la ba nga xam ne ñoom loolu mooy wane ne kii pour bépp doomu aadama muy nga nekk fii muy nga nekk bitim réew muy ku weex muy ku ñuul muy ku jaune ñun ñëpp benn lañ mooy maanaam expérience la ba nga xam ne ñoom si seen yëg-yëg xaaruñu woon lii waaye tey gis nañ ko transmettre nañ ko tey fii ku nekk dégg ko donc lii mooy maanaam wane na ne que le monde musulman ñeneen luñ ko xalaatee fuñ ko jëlee du foofu waaw te Sénégal c'est un pays bi nga xam ne dëkk teranga la donc solidarité mu ngi fi fraternité mu ngi fi fépp foo mënta dem ci Sénégal dañ la taral ba fu taral yem loolu Sénégal rek nga ko mën a am te yàlla nañu ci yàlla jàppale génération yu ñëw yàlla nañ continuer ci idée boobu ci philosophie boobu di leen gërëm di leen sant wax dëgg yàlla may leen wér gu yaram may leen gudd fan
ñu fekkee yu bëree bëri. merci beaucoup. bokk lañ yoo xamante ne dañoo jóge ci ay université ñëw fii nekk Diourbel di def ay études nee nañ daaw ñëwoon nañ Sénégal ren tamit ñëwaan nañ waaye ren li leen ci gën a seetlu bi ñu gën a am li nga xam ne moo leen ci gën a dugg ci ziar bi nga xam ne ziar nañ ko tey mooy bi ñëwee Touba dañoo fekk ay nit ñoo xamante ne ñëpp dañoo ànd yéenante jàmm ñëpp àndandoo di dundin woo xamante ne adduna bi soxla na nit ñi di dundee jege woo googu noonu ndax nit ñi dañoo soree ci adduna bi ñoom lañ seetlu waaye fii bi ñëwee dañoo gis ne nit ñëpp dañoo àndandoo nekk benn googu moo leen may ñu mën a dajaloo fenn di lekkandoo di naanandoo lépp di xew ci jàmm loolu mooy li leen gën a yëngal li nga xam ne moom lañ gën a yëg ci seen biir ñoom ay étudiants lañ yoo xamante ne dañoo ne ci ay université def ay études ñu ànd ak mbokk mi nga xamante ne moom moo jugee Casamance mu doon lu am solo wax nañ ko ci anglais ak suñu benn frère am na koo xamante ni wax na ko ci catalan ndax ñoom ñu ngi jugee Barcelone am na ci koo xam ne da ko wax ci espagnol ñaar ñu ko wax ci espagnol am ñoo xamante ni wax nañ ko ci français muy ñaar ñoo xamante ni ñoom wax nañ ci français